ودمع آفات التعرض معا اليوم والذي رديد الإجماع وصلت بتوبتي من آفاتي جميعا ومن أسى التفاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. ومشقاوة نحتني يا عليم واجعل فؤادي مدنة علوم وكل يعصم من ذا التمليك وضرر الشيطان والملوك والضر ما خلقته أو تخلق يا خير من يعصمني ويطلق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun fii ci sunu seen Nourou Darayni ñu ngi man mbégte kontante àndaat ak yéen ci sunu émission Faram-Fàcce Xaddis. mu mel ne jamono yi ci ginnaaw ñu ngi doon waxtaane xaddis bu am solo waaye rek bala ñoo dugg ci xaddis bi ñu leen di fàttali na leen dañ leen partage suñuy vidéo tey abonné ci chaîne bi. ginnaaw loolu nag mu mel ne am na xaddis bu am njëriñ bu am solo boo xamante ni àndal nañ ko ak yéen ci jamono yi weesu muy ñett yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala seenu ñaan du ko delloo ginnaaw. mu mel ne tuddoon nañ ci imaamul aadil mooy imaam bu maandu waaye tamit ak saa'im xëy na yaftir ki nga xam ne moo woor jamono ji nga xamee ne mi ngi dog waa daawatul mazlum mu mel ne foofu la exteegul woon mooy koo xamante ni dañ koo tooñ mu ñaan ak ñaanam suñu borom subhanahu wa taala du ko delloo. kon mu mel ne waxoon nañ ci imam ba noppi xam naa du jaar ñu ci dellusiwaat waaye ñu xam ne rek imam bu mandoo nekk ci li nga xam ne moo ko war suñu borom subhanahu wa taala lu mu ñaan dana ko nangu. waaye waxoon nañ tamit ne imam mooy képp koo xamante ni yor nga responsabilité rek imam nga ca la nga yor. waxoon nañ tamit ne aji woor ji jamono ji muy jóge na bàyyi xel xam ne foofu it fursa la maanaam occasion la bu rëy ci moom ci diggante ak boromam su ñaanee rek suñu borom subhanahu wa taala daf koy nangu. mu mel ne nag pàcc bi nga xam ne ci lañ dëggagul woon mooy ñaanu ku ñu tooñ maanaam daawatul mazlum képp koo xamante ni dañ koo tooñ suñu borom subhanahu wa taala ñaanam googu muy ñaan doo ko delloo daf koy nangu. mu mel ne tooñ bàkkaar la bu mag boo xamante ni war na ci jullit bi mu bàyyi ko nit ki da ko war a bàyyi ndax suñu borom subhanahu wa taala daf ko araamal ci ay ayaat yu baree bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moom it wax ju baree bari xam naa fi ñu njëkk rek mooy yenn ci aaya yi nga xam ne dana tegtale maanaam tooñ lu bon la. tooñ nag buñ ko waxee mooy tooñ bi nga xam ne danga koy tooñ sa borom wala tooñ bi ngay tooñ sa diggante ak doomu aadama yi nga xam ne ay mbindeef la ni comme yow. suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alxuraan ni wala yaxsibanna allaha gaafilan amma yacmalu zalimun innama yuaqiruhum li yawmin tasxasu fihi labsaar. suñu borom di ñu xamal ci aaya boobu ni boo leen jàpp ne suñu borom subhanahu wa taala dafa fàtte wala dafa tëxëj ci tooñu ñi nga xam ne ñooy tooñ fàttewu leen de bàyyiwu leen tamit waaye di leen di xaare bis ba nga xam ne ku nekk sa bopp ngay tar bis ba nga xam ne nit ñi seeni bët moo ngi rap-rapi ngir tiit ci coono boobu nga xam ne ñu ngi fa seeni jàkkaarloo ak moom te mooy mbugalam suñu borom subhanahu wa taala. yombal xiyaam di bis bu yéeme bis bu metti képp ku tooñ nit bu agsee foofu da nga xam ne di nga nekkoon du dëgg waaye di nga am jafe-jafe bu mag foofu. waaye suñu borom subhanahu wa taala di waxaat ci téeram bu sell bi wa anatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad xaaba man xamala zulma. suñu borom subhanahu wa taala di wax ne bis bi nga xamee ne ñëpp sëgg nañ ku du suñu borom subhanahu wa taala rek moom mooy fay taxaw ne jonn siggi waaye ñëpp dina rus ñëpp dina sëgg ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. waaye nag képp koo xamante ni da nga faa yóbbaale ak tooñ perte nga pertaane nga gu mag. kon mbokk yi tooñ baaxul nit ki daal fexeel ba jamono ji ngay dund fii ci àdduna bul tooñ kenn fexeel ba ku la tooñ yi nga baal ko. kon yombal xiyaam képp koo xamante ni yóbbaale nga fa ak tooñ na nga xam ne perte nga kon ni ko alxuraan karim waxee. waaye suñu borom subhanahu wa taala tamit di wax nit bis bi nga xam ne ci lay tegee balance ya mooy yombal xiyaam bis boobu kenn du tooñ kenn waaw. nit koo xam nit ku nekk lu mu jëf doon dafa toll rek pepp suuf dara la ko jox waaw ndax suñu borom subhanahu wa taala ko mën a fayantoo la waaye ko mën a tamit nattale la waaye ko mën a yemale la. moo tax mu waxoon ne wa nada'u al-mawaazina al-qist li yawm al-qiyaamati wala tuzlamu nafsun shay'an wa in kaana misqaala habba min khardalin ataynaaha wa kafaa binaa haasibiin.
kon loolu it di dalil boo xamante ni tegtale na yombal xiyaam it nit ki lu mu fa def ci tooñ gu mu tooñ moroomam fii des na ko fay kon nit loo def rek lan lay fay waaye mu waxaat tamit ci alquranu karim ci tooñ gi nga xam ne tooñ maanaam bon gi mu bon di wax ne al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawma inna allaha sari'ul xisaab bis ba nga xamee ne képp ku nekk daan la fay la nga jëfoon képp ku nekk la nga jëfoon des na la ko fay te suñu borom du tooñ kenn te suñu borom ku gaaw ci lijjanti ay mbir la ngir mu lijjanti diggante doomu aadama yi moom amul jafe-jafe boo xamante ni da ko ci am ndax moo leen benn moo gën a xam ci ñoom kon foofu ñu xam ne tooñ goo tooñ nit bu ko xeeb mbokk mi demal nga jéglu ko waaye bu nu ginnaaw bu ayat yooyu jàllee bu ñëwee ci ahadis yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy net li waaye di ñu ko wax tey saxaabam indil ñu ko moom it ñëwaat di terawaat tooñ ak danger bi nga xam ne moom moo ci nekk muy wax ci xadis bi la njëkk indi rek di wax ni ittaqu da'watal mazlum wa in kaana kaafiran fa innahu laysa dunaha xijaab maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nanu ragal ñaanu aji ki ñu tooñ maanaam ki ñu tooñ nañuy ragal ak ñaanam ndax ñaanam googu muy ñaan amut lenn loo xamante ni dox na ci diggante moom ak suñu borom subhanahu wa taala fa mu ñaan rek suñu borom subhanahu wa taala daf koy nangu kooku nag donte dafa nekk ab yéefar bul na ab yéefar dama koy tooñ kon nit ki waroo tooñ kenn kon muy lu am solo kon dafa mel ni wax jooju nag taxoon na benn waykat di wax ne laa tazlaman iza ma kunta muqtadiran fa zulmu yarji'u uqbaahu ila nadami tanaamu aynaaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanimi muy lu am solo mu ne jamono bi nga amee kàttan jamono bi nga amee pouvoir bul tooñ mukk jamono bi nga xam ne am nga kàttan soo defee kenn dina déet bul tooñ mukk ndax tooñ moom ku ko man dafa mujj rek mooy réccu xonq baax maanaam mujjug tooñ réccu ko sala mu xa tamit ne yow mi nga xam ne jamono bi nga tooñee ba noppi dem nga di nelaw yaa ngi tëdd di nelaw ka nga tooñ nag toog wéet ak borom subhanahu wa taala ñaan la yàlla te jamono jooju nga xam ne suñu borom bëtam bu mag boobu du gëm la ta'xuzuhu sinatun wala nawm kon tooñ baaxul kon nga xam ne képp ku tooñ buñ la ñaanee yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala daf koy nangu comme ni ko yenn saa waxoon ne dafa suñu borom nee na dafa giñ ne dinaa dimbali ñaan ak aju kuñ tooñ kon mu mel ne tamit am na beneen xadis boo xamante ni sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy wax ni az-zulmu salaasatun fa zulmun laa yaxfiruhu llah wa zulmun yaxfiruhu aw yaxfiruhu fa zulmun laa yaxfiruhu llah wa zulmun yaxfiruhu wa zulmun yatrukuhu ñëw daal ne fa amma zulmu alladi laa yaxfiruhu llah ash-shirk qaala allahu taala inna ash-shirka la zulmun azim wa amma alladi yaxfiruhu llah fa zulmu al-ibaad anfusahum fi baynaha wa bayna rabbihim fima baynahum wa bayna rabbihim wa amma zulmu alladi laa yatrukuhu llah fa zulmu al-ibaad ba'duhum ba'dan xataa yadiina li baadihim min baad kon mu mel ne foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu fi net li maanaam ñetti ñoo xamante nii ñetti façon tooñ moo am mu ne am na tooñ goo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala du ko baal kenn waaye am na tooñ goo xamante ni moom daf koy jéggale waaye am na tooñ goo xamante ni daf koy bàyyi ci diggante jaam ak moroom mu ne nag tooñ bi nga xam ne moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala du ko jégal kenn mooy ku ko bokkaale suñu borom subhanahu wa taala dafa bind moom ñëpp nekk suñu borom subhanahu wa taala moom kenn waru ko bokkaale ak leen kon ko bokkaale rek xamal ne du la ko baal boo ci faatoo du la ko baal ndax wax na ci alxuraan karim bokkaale tooñ ko mag la ndax moo la bind subhanahu wa taala nga bokkaale ko boo ko bokkaale tooñ nga ko kon bokkaale du ko baal kenn waaye mu teg it tooñ nga xam ne mooy dox ci diggante nit ak boromam moo xam dafa laa déggal julli nga defoo ko wala nga war a war wóoru yooyu suñu borom subhanahu wa taala mën na koo jégal ci ko tubee waaye yi nga xam ne nag da koy bàyyee ci diggante jaam yi mooy tooñ bi nga xam ne man dama ko tooñ sama mbokkum jullit wala sama mbokkum jullit tooñ ma ko wala sama mbokkum mbindeef tooñ ma ko kon yooyu suñu borom subhanahu wa taala daf koy jégale kon yooyu yëpp nag mbokk yi buñ ko boolee dañuy gis ne daal tooñ moom amul njëriñ te lu bon la waaye nag fu fekkee tooñ am na nag tooñ bi nga xam ne moom moo dox ci diggante nit ak nit am na nan lañu war a def ndax nit ki société boo nekk il faut nga am ñooy jaxasoo ñooñu ngay jaxasoo nag da nga leen tooñ
mën naa am day leen tooñ tey ko moo xam teyoo ko waaye lu ci mën di am rek raddul mazalim dafa war maanaam dem baal ji àq bu fekkee lu jula nga dem delloo ko day yoon moo soxol Sëriñ Tuubaa di wax ne ci jawharun nafis wa hakada raddul mazalimu jami yuadu min suudaha indal mutia li annahu fardun fa man tarakahu muhaffifan faqad asa malikahu maanaam delloo tooñ tuub ci nga tooñoon delloo ko àqam lu war la ndax farata la waaw képp koo xamante ni rek bàyyi nga ko woyofal ko may nga suñu borom subhanahu wa taala waaye sëriñ bi yëmu ci foofu mu wax ni tooñ it ay façon la maanaam am na tooñ goo xamante nii nit ki daf koy def nit ci deram waaye am na boo xamante ni nit ki daf koy def nit ci alalam yi nga xam ne nag moom la nit di def nit ci deram mooy mel lay jëw ŋaañ ñi waxal ko lu mu def maanaam daal loo xamante ni day tax nga yàq deram ba fu mu génnati kenn du ko mën a xoolati wala nga jëw ko wala nga rabaaj ko wala nga wax ko loo xamante ni daal maanaam day tax dignitéem ci société bi wàññiku loolu ki ko def ko nekk xam ne tooñ nga nit ci deram wala sax nga faat ko wala nga dóor ko wala nga def ko lépp pour loo xamante daf koy metital loolu lépp dañ koy boole ci tooñ sëñ bi nag tekki ne bu fekkee nag tooñ yooyu noonu alal la dañ koo war a jël delloo jiwaat ko boromam bi nga xam ne moom lañ tooñ moo xam da nga ko sàccoon bu fekkee alal la moom da nga ko war a delloo ji da ngay jël alal ji ba ca borom nga ne ko maa jëloon sa xaalis bi kat mu ngi nii bismillah wala maa jëloon ko sa daal bi kat mu ngi nii wala maa sàccoon sa télévision bi kat mu ngi nii kon bépp tooñ boo xamante ni rek am na sa diggante nit da nga ko war a jégalu kon bu dee alal da nga koy delloo waaye suñ biir wax ne bu fekkee nag dangaa dem di delloo tooñ ji fekk koo fakka nga tooñ fekk nga mu faatu da ngay gëstu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a dellu ñoo ko war a doon ñooñu ko war a doon nag nga daal leen di jox àq jooju nga xam ne moo taxoon sa diggante ak seen baay waaye su fekkee nag fekkoo fa doom ja fekkoo fa doom yi fekkoo fa kenn léegi nag leen doom benn solution nga am mooy nga daal di jël saraxel ko waa ji yéene ko yor bi kon loolu mooy benn ponk bi kon daal ñett a ngi noonu boo ko fekkee jox ko boo ko fekkul njabootam boo fa fekkul ak njabootam nga saraxe ko kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom moo nekkoon xaadis bi nga xam ne mooy ñett yi nga xam ne seen ñaan suñu borom subhanahu wa taala daf ko delloo ginnaaw leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu سيدنا محمد والآل وصحبه بالحال والمال والتف بي اليوم بما